bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéen a kaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fesal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéen a kaay tey la mardi 12 décembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fes daal démb daal natt bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci diwaanu ñàgg fa lañ ko doon amale en tout cas li wér te wër moom natt booba daal tàmbale na ko ci jàmm waaye jeex na ci jàmm gis nañ ne fas yi nga xam ne ñoom lañ fa doon natt di fas yoo xam ne fenn kër gu ci nekk ñëw nga ca ci kër yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca ñàgg en tout cas li wér te wër moom kenn ku ci nekk yaa ngi fëgg su dënn defe na daal li nga rek moom moo baax waaye li wér te wër moom gis nañ ne daal fas yi daal ñoom ñëpp daal buñ leen defaree rek ñoom ñëpp daanaka li leen différencier daal bariwul te fas lañ yoo xam ne ay fas yu am dayo lañ ay fas yu jekk lañ soreewuñ ci ndey waaye soreewuñ ci bàyyi kon li nga xam ne moom moo li ni xaajale daal mooy defar bi que seul le travail paie moom la tubaab wax ku gën a liggéey rek daal di jaruñu ci fas yooyu nga xam ne moom lañ doon amal seeni natt démb ca zone ñàgg buñ fa paree nag dañuy daal di wutali tey jii nga xam ne ci la talaata gi fa lañ war a wutali moom moo di Sangalkam fa la ñuy wutalee buñ fa paree nag daal di wutali fi nga xam ne moom moo di Thiès benn dëkk ñaari gaar en tout cas li wér te wóor moom buñ fa paree daal di rogalaat ba ci dëkkaat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci région bi ak sous région bi yëpp bu ko defee daal ñu daal di mën a amal natt yoo xam ne natt yu am solo la daal di préparer suñ saison 2024 li wér te wóor moom ñàgg moom lañ fa natt moom gis nañ ne daal fas yi nga xam ne moom moo ci sut moom lañ jàppagul ne moom moo ci sut moom jébbu juróom la ñeent la jëddu pelle ba lekk ko en tout cas façon moom wax nañ ne daal moom moo suutagul ci fas yi nga xam ne ñoom moom la ñu nattagul ci réew mi nga xam ne moom la ñu nekk en tout cas moom fas woo ma ngi bàyyeekoo ci écrit bi nga xam ne moom moo di écrit waalo écrit kër Mapati Ndiouk fa la bàyyeekoo moom fas woo wax nañ ne daal ca jamonoy Abdourahim daal lañu gëj a gis ne fas woo xam ne am na dayoo bu toll noonu ñu ngi koy ñaanal mu daal di ñëw ci jàmm def saison 2024 bu ko defee daal ñëpp xam ne fas yuñ doon wax dayoo baa ngi nii fas yi moom la en tout cas li wér te wóor moom buñ ko wax lii rek da ngay daal di wax le li nga xam ne nag moom moo ci jot a xew doon dal as 221 mi nga xam ne teewe woon na fa indi woon seeni caméra moom as 221 moom gis nañ ne daal leer na nañ mboolem ñi nga xam ne ñëwoon nañ ci natt bi seeni bët gën na cee leer ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw te mënuñaa ñëwit nekk ci panel yi ñoom ñoo ñëpp daal kenn ku ci nekk fa nga toog daal ñu yónnee la lañ la yónnee daal nga daal di xam ne natt bi nii la fa demee li waral lool mooy wépp fas woo xam ne natt nañ la rek gis nañ sa nataal dugg na ci groupe bi nga xam ne moom la ñu nekk ci réew mi nga xam ne moom la ñu nekk ñi bëgg fas ñëpp daal gis nañ ñi nga xam ne ñoom lañ natt fas yi daal buñ la nattee ba pare waxuma sax daal di jël fas woo daat koy dugal danañ def sa mandarga ni diw mooy baayam daal di dugal mandargat wax ne kii mooy ndeyam bu ko defee mu daal di leer ci bopp ñëpp leneen li nga xam ne moom moo jot a xew dañu bàyyi loolu daal di wutali diwaanu njàmbur lugaloo kën mbër gu balla ñaan xew-xew ba nga xam ne moom moo fa am barki démb ci samedi bi ak dimanche bi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon amal nag ba tey di as 221 di ay njàmbar di ay ndaanaan dëgg di ay xale yoo xam ne xale yu compétent lañ fii lañ bàyyeekoo ci Dakar waaye fi nga xam ne fa lañ jaari fa lañ jëkke moom mooy arabu Kébémer ku wax fas nag wax pur sang daal di wax arabu Kébémer pas 6 ak 14 ñoom ñëpp tey ci lañ xëy daal di rogalaat daal di wàcc daal di demaat diwaanu njàmbur njaay en tout cas li wér te wóor moom gis nañ ne moom Louga moom bañ fa demee daal gis nañ fa loo xam ne daal lu mucc ayib lañ gis nañ jeunes yëpp ñu ngi àndandoo dugg ci fas ñoom ñoo ñëpp kenn ku ci ne yaa ngi élevé kenn ku ci nekk yaa ngi defar sa écrit pour mën a am noo mën a duggee ci rawante bi li nga xam ne nag moom moo jot a fes ki nga xam ne moom lañ fa fekk di grand modilo moom lañ fa fekk ak ji leader ak ku mel ne Cheikhou Mat Si ak mbooleen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew moom nga xam ne ñoom ñoo di njàmbur njaay di ligaloo kën bërgu bala ñaan ki nga xam ne nag moom leen ñëw ci moom moo leen doon guidé di grand modilo moom moo ànd ak ñoom ba fépp foo xam ne rek nekk na ci Louga wala ci li nga xam ne moom moo bootu ci Louga moom moo fa ànd ak ñoom présenté leen wane leen ci dëkk yooyu nga xam ne moom moo wër lugaloo kën bërgu bala ñaan en tout cas moom grand modilo wane na daal ku bëgg fas la wane na daal ku am passion la wane na daal ku am gëm-gëm la ci ànd bi nga xam ne ànd na ko xale yi waxul ne rek ñii duñ samay morom waaye daal dafa jël loolu lépp teg ko fee daal xamal ne ñoom ñoo bokk bëgg te ñi bokk bëgg-bëgg ñi bokk teen daal ñoom ñooy laxasoo ay goj looloo tax daal mu jël initiative am ànd ak ñoom ba fépp fas nekk rek mu dugal leen fa xamal leen ne kër diw ak kër diw mee ngi nii keneen ki nga xam ne moom moo ci ndaanaan dëgg moom it ràññeeku ci dëgg def ci loo xam ne lu ñëpp di waxtaana la ñu koy wax Cheikh Sarr moom di jàmbar dëgg yàgg bëgg fas yàggoon ci lool it te ba tey jógagu ci benn yoon tey la ji gën a bay waaram moom Cheikh Sarr moom ñu gis ko mu yor écrit boo xam ne écrit bu naata naat la di écrit boo xam ne écrit bu nekk ci en cours de route la écrit boo xam ne daal ñu ngi koy ñaanal moom it mu ñëw ci jàmm ak salaam moom ñoo ñëwee waa S221 biñ décroché Dakar gii da leen ne daal bu ngeen ñëwee daal ak lu man di xew daal na ngeen dal fii nga xam ne moom moo di kër Cheikh Sarr en tout cas Cheikh Sarr moom moo ànd naag ñoom bam jeex tàkk wëlbatikuwaat ganale leen këram génn néegam bàyyi leen ak néegam daal
di génn li nga xam ne moom moo di daal diwaan bi nga xam ne moom la dëkkee daal leen koy jox ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñoo di as 221 daal leen di teral nag bañ tedd ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñoo wutali woon foofu diwaanu dugaloo kën bërgu bala ñaan waaye wolof Njaay daal nee na daal digg nit bala nga koo xam rek nga dem këram boo ko weddee daal laajal waa as 221 ñi nga xam ne ñoom ñoo bàyyeeko woon fii ci Ndakaaru dem seet Cheikh Sarr bravo à Cheikh Sarr gis nañ liggéey bi nga xam ne moom la defal waa S221 te kon mel na ne daal même bu ko defalee kenn daal daanaka daal ñëpp ñi bëgg course rek ñoom la ko defal ndax ñoom dara yóbbu leen fa dudul daal wane mandargay fas yi wane écrit yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca Lougaloo merci beaucoup bye bye bonne continuation à vous Dakar. yow laa ko tuddee ñu jox la daaw donc jàppoon nañu dal wala la équipe Tibane équipe S221 ñu ngi Louga bu ñu jógee Louga nii incha allah rabbi ñu dem ñoo ngi dem Koki bu ñu jógee Koki dañuy dem Guyal Sarr bu ñu jógee Guyal nag man moom xam naa fa may wàcc xaw ma ñeneen ñi ndax man moom may wàcc te dal yu wax dëgg fa yàlla naa li leen digoon rek ba léegi ñoo ngi si ñu ngi fii kër Cheikh Sarr macha allah teraanga ji bari na dara manqué wul ñoom mi ni ko nekk suñu kër wax dëgg fa yàlla dara lépp disponible macha allah di ko ñaan yàlla rek moom moo xam li mu mën ren yàlla na ko mën lu ëpp loolu déwén ci barke yonent yi. man toxu naa. toxu waaw. oui équipe Bamba Yëfal laa bokk. si nga sama waa suñu chauffeur S221 ne moom sax toxu ndax teraanga moo wax dëgg yàlla teraanga rek moo koy fay nit kenn di ko lekk nit di doon ko dalal lu rek. wax dëgg fa yàlla yàlla na ko si am ñu dal ay gis nga li ñuy daj bu ñuy dawalee la veille ay frais la nga départ dem ay frais la gis nga oto yi lu ñuy taxi benn fas 80 000. waaw sam benn loo am bi am nga si kii bi. boo amee 5e am ay sac bi am 5e da ngay ñëw daaw ñaari yoon dañuy doon ci seen bopp moo koy di je dépense. ba tey teraanga leen nekk nii ñoo ngi nii kooku njëkk si jéeg kër Moustapha Diop ak kër Modou gis ngeen teraanga yaa ngi nii. ñun daal ndar moo ñu fi noonu jël ndar ñun nag boobu ñu yóbbu. wax dëgg yàlla xam naa ni si teewaay Ablaye Ndoye Pape Samba ngi nii infatigable du bàyyi. man kay garaaw moom mu ngi mos rek anam mënuñ ñu mos. ba tey teraanga leen nekk nii ñoo ngi nii kooku njëkk si jéeg kër Moustapha Diop ak kër Modou gis ngeen teraanga yaa ngi nii. ñun daal ndar moo ñu fi noonu jël ndar ñun nag boobu ñu yóbbu. wax dëgg yàlla xam naa ni si teewaay Ablaye Ndoye Pape Samba ngi nii infatigable du bàyyi. man kay garaaw moom mu ngi mos rek anam mënuñ ñu mos.